Alaaji ñu bàyyi la ak Cheikh Bara. jërëjëf ajaratu Betty Mbow. delsi nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xamante ni bi moom la ñuy wax pajum cosaan ñu ciy ànd ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis borom Munich borom Bayern borom foofu nga xamante ni fii moom la ñuy wax Allemagne Cheikh Bara Ndiaye di borom Belgique borom France nga xam ni def na tournée européenne ba daa dee dikk Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñi ngi lay nuyu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu maa ngi nuyu ñëpp di wax wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wala wala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamaluun di nuyu alaaji Sa Njoogu di nuyu ñu bokkal plateau bi di nuyu Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifa général de Mouride ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Sidil Mokhtar ak di nuyu soxna May Mbàkke bintu Cheikh Sidil Mokhtar di nuyu Serigne Habib Diop ak Cheikh Jili Abdou sëñ Jili mu Cheikh Sidil Mokhtar ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Modou Haysa Mbàkke sëñ Xaadim ñëpp rek maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu Moulay Hassis Guèye di nuyu sama najaay Serigne Xaadim Lo Guèye del borom daam di nuyu tamit nga may ma rek ma nuyu sama mbokk yi ma bàyyi ko muy sama xarit ba sant Ndiir ak soxnaam sa tàkko maa ngi leen di sant bu baax a baax ak soxna Rose ak Xabbaan bu Paris maa ngi leen di nuyu bu baax di nuyu sama jëwriñi bopp Serigne Manir Ñang di ko sant bu baax ak sëñ Mor Saaxo ak mbooleem ña nekk foofu yëpp di nuyu tamit waa Pastef ya nekk France ak waa Pastef ya nekk nu mu tuddati Allemagne ki Belgique di nuyu waa Pastef tamit di nekk Berlin ak waa nu mu tuddati waa APR yi nga xam ne tamit seet si nañ ma foofu ca fi ma nekkoon muy Noyvet ci Jeylaani Fofana maa ngi leen di nuyu bu baax ñoom rakki maa ngi leen di nuyu bu baax mboolem daal ñi ma seet si ñëpp parce que bëri na ñu ma def ci ay visite ci wàllu politique ak yooyu waxtaan ak yu mel noonu surtout nag militants yi Ousmane Sonko yi gën nañ cee ràññeeku bu baax mais côté yëpp nag ak ñu bari ci waa PDS ak ñu bari Assane Mesere moom nee woon na ñi gont ñëpp ca soirée ba lañ jëm Assane Mesere yow waaw Baye Assane dama ko bëgg a defal citation directe parce que damaa dem France ku ma nuyu rek nga reena ma ana di ma reenaan ma li Assane wax man xaw ma woon lu mu wax sax bi ma xëyee déglu ko laa ko dégg mu naan man waa APST fa ma yóbboog lu mu xamut te man daf maa tooñ parce que man Macky Sall ma yóbbu woon pour ma jiitu ko fa moo Marème waaw lu tax gisewu ko noonu waaw man Macky ma fa yóbbu ne ma demal jiitu ma maa ngi ñëw après moom mu ne ma waa Pastef fi quoi léegi bi mais daal maa ngi nuyu bu baax nag Assane bu ne ji gont ñëpp biig dama ko woo ba sonn mënu ma koo jot ma topp ci rek ba jot ko ne ko Assane mu naa ma ne ko bu subaa boo retiré wut li nga wax danaa la yónnee maître Tidiane Diallo mu ñëw indi la citation directe mu ne ma bu ma xëyee defaraat jërëjëf Assane moom daa naqaree jàpp quoi parce que moom daa taxawut fenn nii lay def waaw di nuyu bu baax nag Kayre bu Berlin di nuyu Njaga Fay ak San Louis ak soxnaam di nuyu ñëpp daal Malick waaw maa ngi nuyu ñëpp ñi ne nga xamante ne sonn nañ ci voyage bi lool ñi ngi kontaan bu baax nag wax dëgg yàlla ci taxawaay bi di wax Jeylaani Fofana ne ko danke schon Morgan gitun tag waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom Allemagne doo corrigé lu ma koy corrigé man damaa dëggal ma bala ko gutum tag sa gutum tag bi c'est pas tag de voilà Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah nga xamante ne bi gars yi fan yii yëpp namm nañ la ci li nga xamante ne bi moom la actualité bi li nga xam ni mi ngi xew ci penc mi Cheikh Bara defe naa ni liste yi nar na indi coow ci dëkk bi parce que umpale woo ni ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy waa Yewwi démb génn nañ wax maanaam wane ni ëllëg ak jàmm kenn mënu leen a teree amal li nga xam ni moom la ñuy wax manifestation loolu nag nekk loo xamante ni fi mu toll nii nit gi dëkk bi mi ngi ci guddi gu bët setagul noo jàngatee démb conférence de presse bi nga xamante ni bi point de presse bi nga xam ni moom la waa Yewwi Askan Wi amal démb nan nga ko jàngatee.
waaw ñun de sefur nañ lu ko jiitu sax nag bi ñu jëlee décision ne suppléants yu yeew yi ñooy dem. titulaire APR yi ñooy dem mu nekk loo xam ne. ki ko jël muy Tony Antoine Félix Ndione. moom xam na ne lim def wax dëgg yàlla tegu ko ci benn texte wala loi daf koo def ci bakkanu boppam. waaye dinañ ci ñëw ba xam loolu am na njariñ ci wàllu politique wala amu ko. biñ ci jógee gis nañ waa Yewwi woote ab manifestation. manifestation bi mel ne ñoom dañoo bind préfet ne ko dañuy bëgg a def coup d'état ba tax kenn ku nekk jóg naan na jàmm am ak jàmm xaju feek lii kati laakata te fekk ñoom seen droit lañ réclamer di ko def. bam def nañ ko gis nañ ci mbooloo ma fa teewoon nga xam ne Macky Sall politique na ba nekk président de la république mësta janoog mbooloo mu toll noonu. te jàpp naa ne tamit mësuma gis benn bis boo xamante ni ab opposant taxaw na wala ay opposant taxaw woote ndaje mu toll noonu. nit ñi fekk leen fa. loolu yëpp dafa am ay jàngat. ginnaaw bi ndaje moom mu jàllee nag. nga xam ne lu jiitu ndaje mi maanaam Macky Sall ci jëmmi boppam wane na ne moom dafa tiit parce que. oto boppam jël na ko def ci glace gu bari. di ko suul ci dëkk bi ak di ko sànni ci dëkk bi ngir tiitaange jum am ci ndaje moom waroon a bañ a am. jóge ci daal yi wax ne am na benn biis bu doon ñëw ci mars bi 50 nangam personnes la woon ñëpp dee nañ ba tey gisuñu fenn fu ñu leen dajale ci réew mi. loolu lépp ay manipulation la woon. waaw ba ci dàq yii ñu doon dàq TFM ca mars ba ak leeral. ci ay sabotage la tegu parce que ñu bëree bëri dañ ko jàngatewut nañ ko war a jàngate ñoom dañoo ñëw ci bëccëg. xam nga marche bu war a am 16 heures. waaw ñoom ñu ñëw fa ci yor tàmbalee film bëgg a tasaare ne marche bi kenn nekku fi. booy yi woote marche bi du leen ci baax nañ waxante dëgg. loolu lépp maa ngi toog di ko chiffre di ko gis. noonu la demee. ñoom dañoo ñëw di commencé di film bëgg a partagé ne fii kenn nekku fi. échec na. waaw image yooyu lañ bëggoon a jël booy yi mayu ñu leen ko. waaw biñ paree nag ñoom ñu wax li booy yi def te waxuñu liñ def ñoom. lu ay tappale baaxut. biñ ci jógee. waaw marche bi mu jàllee Macky Sall dafa li ñuy wax patamtiku. man sax maa ngi ko doon tooñ naan ko sa glace gi nga doon sànni ca guddi gi mënoon ngaa bàyyi ba bisu heure marche bi nga séddale ko waa APR yi ñu naan ko. ndax xam naa ne xol bu tàng moom lañ fanaanoo keroog. amee nañ ko waaw soxla woon nañ glace gi ci guddi gi. léegi nag bi loolu lépp amee maanaam bi marche bi amee yan jeexital la war a jur. waaw loolu war naa am ndax lu mësta am na muy mbooloo moo xam ne mësta daje na. waaw jeexital yi mu jur nag maanaam tere yii ñu terewaat marche bi ci la bokk. parce que Macky Sall wax naa ak nit ne ko. nu ma mën a def ba marche dootu amaat fii ci place de l'Obélisque bi. waaw damaa war a gaaw antam ne ab sànce def ko fa wala lu ma fa war a def. sànce waaw sànce fan. ca foofa. place de l'Obélisque maanaam ne moom bu mu fa amaat. du marché la ko xalaat man am na kilifa. gu ma téléphoné ne ma loo xalaat ci place de l'Obélisque bu ñu ko tëjoon wala ñu fexe ba marche du fa amati. def fa benn foire wala dara daal loo xamante ne dana empêcher nit taxawati fa ma ne ko place de l'Obélisque. kii nu mu tuddati maanaam. égyptiens yi. ñoo ko moom. ñoo ko defar ñoo ko créé defar ko. ñoo créé bi fa Napoléon demee Égypte gis ko fa. waaw daal di jël même maquette bi sàcc ko dem yóbbu ko France def ko fa. ci la ko Senghor gisewaat ci xaw ma Abdou Diouf gisewaat ci Napoléon France. jëlaat ko indi ko fii lim ci jublu. waaw mooy oto bu la romb di dem. dafa am ab settement boo xam ne fa la ngelaw lay jaar di génn. waaw nit. dafa am bakkan lu nit bari doole boo téye woon bakkanam bii nga xam ne fi la ngelaw lay jaar ak tàngaay bi nekk ci biiram. nit ko lu mu bari doole day dee. foofu bakkan la boo xam ne ci la Sénégal di noyyee mooy jafe-jafe yi nit ñi dund ak naqaree kii ñu taxaw noyyi ko fa mu jeex. su ngeen ko tëjee day juraal jeneen lor yu bokkut ak maanaam taxaw marche nii. bi loolu amee xam naa ne ginnaaw bi lañ dem ci comme ñoom loi lañ def seen ngànnaay. comme ni ko Yankhoba Diattara waxee démb ñoo moom loi yi ñu daal dem ca loi ya. daal di xool ñoo moom autorités yi Yankhoba Diattara ko wax. ñu dem manipuler te autorité mu génn di wax lu kenn xamul. waaye lu mën a am rek mooy marche bi man suba dafa cee am sama beneen gis-gis nag bu bokkut ak ñu bari gisee. sama gis-gis la nag. ban gis-gis bu njëkk mooy damay njëkk a rappeler ne Sénégal. waaw tubaab yi ñoo ñu jaay démocratie. démocratie ñi ñu ko jaay li ñu wax mooy ne démocratie mooy. li démocratie gënee li dul démocratie. mooy askan wa ñooy tànnal seen bopp ñi leen di jiite. président boo fa gis askan wi ñoo ko tànn ne ko jiiteel. waaye fii ci Sénégal ab judd taxut nga nekk fi président
am njàng taxul nga nekk président. ethnie booy bokk taxul nga nekk président askan wi rek ñoo mën a booloo teg la nga nekk président. niki noonu ab député. askan wi rek ñoo mën a dajaloo tànn la nga nekk député. niki noonu ab maire askan wi dong ñoo mën a dajaloo tànn la nga nekk maire. ñu ne loolu la démocratie gëne dëkk yi nga xam ne nekkul démocratie. nga xam ne da nga naan ci askan sangam laa juddoo moo tax maay buur bi. loolu amul Sénégal kon Sénégal démocratie moo fi nekk. démocratie nag bu dee daa gëne leneen li dul démocratie askan wi di tànnal boppam. nañ xool ba xam bi fi Macky Sall nekkee ak léegi askan wi ñoo ngi tànnal seen bopp wala tànnalul seen bopp. askan wi ci tànnuk Macky Sall la ñuy tànn maanaam élection yuñ mën a am. Macky dañuy jiitu fa ñu war a tànnee. tànn ñi ko neex ñëw ne tànn leen ci sama tànnit jii. loolu nag bu fekkee nii la Sénégal di doxee nañ tuddee Sénégal lu ne ba mu des dëkkub démocratie. dëgg la Sénégal kon jóge na ci démocratie nekk ci lu kenn xamul. loolu nag askan wi ci seen bopp ñoo ko mën a taxawal seen bopp fajal ko seen bopp. man nag danaa ñëw ci fajin wi. parce que man damaa gis ne bu dee ci élection yii nu jëm. faj gi gën a gaaw. mooy foqarte assemblée nationale ba Macky Sall dootu fa am majorité. loolu mooy faj gi gën a gaaw. pas faj gi ñu jëm ci mbedd mi. parce que tamit kuy wax dëgg tey wax dëgg. su fekkee am nga seetlu ci nit ñi mer nañ mer goo xam ne. maanaam kenn mënu la koo wax. te ñoom ñëpp dañoo maase mer. bi ci des mooy état bi ñu ngi minimiser Ousmane Sonko minimiser goo xamante ne. jàpp naa ne li ñuy wax xeebu xal mu lakk sa dàgga daf leen di bëgg a dal ba mujj nekkatul. politique ak dox ci kii mais dañoo mujj perturbé wu ba perte contrôle. foofu nag bu amul ay kilifa yu wax. ak nit ñi delloo si waat seen xel réew mi mën naa jëm ci luñ bëggul. dëgg la te itam boole koog nag. njiitul gendarmerie loo xamante ne tamit maanaam damay wax ne. bàyyi ko sax muy yilif kër wóorut muy Moussa Fall parce que xolam dafa tàng diine gis nga élection gis nga marche bii jàll. bàyyi ko yilif kër wóorut. yilif këram sax maanaam dansé la parce que moom xolam dafa tàng moom xol bi dafa tàng. dëgg nit ku tàng deret la. marche bii jàll message bi mu xëy bind ko gendarmerie yëpp. ne leen def leen. lu leen soob maay responsable wax leen wax joo xam ne moom ci boppam xam na ne lii. la doon jeexal nguuru Macky Sall keroog ci mercredi le 8 bii moom Moussa Fall. waaw te itam nii Macky Sall doxee. ak ñii ñoom Yankhoba di waxee. ak tàngaay bi ma xam ci Moussa Fall. suñ ko boolee. maanaam Macky Sall rek moom waa këram rek mën nañoo def jëya taal dëkk bi ñoom. parce que dañoo àndut ak nit ñu dal. ñoom ñëpp kenn ko ne yaa ngay bax ci genn wet te loolu taxutoon dénk leenum réew. bu dee naqari daret rek am na ñu leen ko gën a naqari te dénkuñu leen ko. dañoo ànd ak dal. surtout que Moussa Fall. dégg nga. di taxaw ak i gendarme naan leen manifestants yi tànn nañ seen côté yéen tamit tànn ngeen seen côté mooy manifestants yi opposition lañ faral gendarme yi. kii lañ faral maanaam pouvoir bi lañ faral loolu kenn jàngale ko woon ci kii gendarme ki muy dajeel du ennemi dafa nekk koo xamante ne. dafa mer mu war ko recadrer te bu ñibbi woon këram am fa problème yaa ko fay fekkaat réglé ko. kon Moussa na delloo si waat xelam. xam ne góox gi mu góox nii bëgg koo yàbbi. loolu du ndamam du dara. ba muy formé wu doon pour yii. nit da ngay dal te ànd ak sa xel. loolu moom man maa la ko wax en tant que mbokk sénégalais. voilà te maa la ko sañ a wax it nag wax naa la ko. bi ci des. mooy léegi nag waa Bennoo ci boppam waa Yewwi man bu ma doon ñooma marche bii dama koy tegandi ci suuf. parce que gis naa beneen xeex bu gën a scientifique. muy ban. parce que xeex bi bëriwut solo. waaw bëriwut solo. man parce que xam nga fan la solo si nekk. fan la ne. fexe ba gagné Macky Sall ci élection yi nangu majorité bi te loolu day am. dégg nga xam nga fan lay amee. fu muy amee mooy ñoom Macky Sall dafa am lu ñu def mooy. kenn mënu ko layal nag li ñu leen def dañu leen a tooñ ba ci digg yax ba. loolu moom kuy wax dëgg loolu ngay wax te man dëgg ma fi bàyyi li may wax. parce que Macky dafa ñëw daan ne léegi ñaari liste yëpp dafa am jabet ñu ne waaw. mu xool ne man sama liste sama baaraamu tànk bi moo am jabet mu ne waaw mu ne dagg leen ko. ñu ne waaw mu ne liste bii nag moom bopp bee am jabet dagg leen bopp bi. ñu dagg bopp ba nekk mu naan waaw léegi tànk yaa ngi fii ak loxo yi mën ngeen a utiliser loxo yi ku ñu dagg sa bopp looy di utiliser loxo. moom maanaam noonu la demee. léegi nag bëgg a yemale daggub baaraam ak daggub bopp. Antoine loolu la bëgg a boolee daggub baaraam ak daggub bopp bokkuñu. léegi nag bi loolu amee. man damaa demaat ci samay chiffre ma ci xool. gis nga yàlla dafa nar a taal Ousmane Sonko. ci décision bii Antoine jël. te loolu suñu ma dégloo rek jàpp naa ne bu ñu ma dégloo sax marché bi ci boppam danañ ko bàyyi te dem xeex ko xeexu politique pas xeexu rapport de force. parce que maanaam Antoine li mu def nii liste bi récité wu ko lu dul. Ousmane Sonko mooy tëdd liste bi. mu koy xañ di ko xeex. léegi liste suppléant bi mu imposé na dem. bi ci jëkk mooy liste bi mu annulé.
waaw Ousmane Sonko boo jëlee 30 premières yi. waaw ñaari góor a ca nekk. muy moom ak Diomaye Faye. liste bii nag boo jëlee 11 premières yi. mi ngi ceeg ñeenti góor ñeenti nit. waaw mi ngi ak 2 bi 5 bi maanaam 11 premières yëpp maanaam 11 premières yi 4 personnes yëpp Pastef lañ. boo jëlee 26 premières yi 8 personnes yëpp Pastef la. te ñooñu mooy booy yi nga xam ne mooy booy yi naan Seydina Ousmane mu sell bi nga xam ne amuñu xalaat ci Sonko ñoom. dañoo tàng jër. waaw ñooñu la nar a jox 4-4 jox leen passeport diplomate. di leen fay 2 millions ñuy jàppale Sonko. waaw maanaam loolu la nar a woote moom te xamu ko. bi ci des mooy. démb wax nañ ne du ñu génnee dañuy nëbbu photo Sonko pour yàqal ko. waaw xam nga waa PDS bu ñu jëlee Ablaye Wade ne ko yaay suñ tête de liste. lan lañ ci jublu mooy ku ràññeeku la. kuñ mën a xàmmee la pour ñu mën cee bañ a def njuumte. waa Yewwi buñ bëggee jël Ousmane Sonko ne ko nekk ci mooy ku ràññeeku nga mën nañ la bañ a gaaw a jaawale. léegi kay ràññee bu gën a metti bi Antoine defal na leen ko. mooy léegi juróom-ñetti candidat la. waaw benn candidat bi amut photo mooy suñ candidat maanaam ñàkk mandarga la. waaw mandarga maanaam dëkk bi Sénégal fii ne boo amudoon bakkan. waaw dëkk bi ñëpp dañ lay daal di xam bu ñu nekkee amut bakkan rek dañ naan waajaa. waaw léegi ñoom ñëpp am nañ photo. waaw ràññee bi gën a garaaw kay mooy benn seul candidat bi amut photo rek. waaw mooy bulletin bi amut photo mooy bulletin bi. léegi nag bu ko defee tamit Ousmane Sonko. lim investir ci kii maanaam diggante Touba ñoom Cheikh Thiorok. waaw diggante Guy Marius Sagna ñoom ak Abbas Fall mi mu am feek maanaam lim am ci gox yi. ci wàllu département. waaw soo ko boolee ak bu fekkee 11 personnes minimum falu nañ. waaw Ousmane Sonko day am groupe parlementaire. waaw day am groupe parlementaire. parce que groupe parlementaire am. maanaam bu amee loolu. dafay permettre bu Yewwi doon tas. waaw maanaam groupe parlementaire Sonko daf fiy des. waaw dégg nga soo ko boolee benn parti bu am groupe parlementaire ba noppi am ay maire PS amatu ko PDS amatu ko AFP amatu ko. mel ni Macky Sall ko fi am ak Ousmane Sonko su boobaa. waaw loolu ay calcul politique la yoo xamante ne. dafa mat a bàyyi xel. bi ci des mooy enjeu bi dafa duggoon ci Mimi ak Sonko bañ commencé naan Mimi doo campagne mu naan Sonko doo campagne. waaw léegi dafa nekkoon ci su fekkoonte ne maanaam Macky Sall tey réussir na Sonko ak Mimi jotee. waaw dina am lu mu ko wàññi ni tuuti ci Sonko. rawatina nag ñi demoon far bennoo gañe dañ naan Mimi gañe na mag Sonko. loolu day daal di wane ne kon Ousmane Sonko. léegi Mimi Touré daf ko gañe kon amatul mbooloo léegi nag may nañ ko dara mooy yëkkati nañ ko ba ca kaw. waaw yëkkati Macky Sall ba ca kaw. léegi boo yëpp Sonko ak boo yëpp Macky ñooy daje. waaw Macky ak Sonko nag moom ña ngi ca kaw di xaarante. te gis nga màggal guñ fomm day gën a xumb. waaw ngénte luñ fomm day gën a xumb. daje buñ fommit muy làmb juñ fommit day gën a xumb rek. maanaam daje Sonko ak Macky Sall lañ tegani ba ca kanam. waaw bi ci des mooy kale gii ñu ko kale ci yaa ma neex. waaw Sonko mën naa yuuxu xeex ko ba fa mu mën a yem mais bu mu ko teree dem élection parce que mu dem élection ci nii mooy rey Macky Sall. moo gën sax liste nationale bi. te su ko defee dafay permettre jënd na laissez-passer am. ci élection 2024. parce que mënoo koo kale nag 2022 di ko kalewaat 2024. te Sénégal gépp daje nañ ci xeltukat yak xalaatkat yak ñëpp daje nañ ci ne 2024 bu Sonko nekkee candidat. day gagné mal élection yi te Macky Sall xam na ko moo tax muy indi Adji Sarr xam na ko moo tax muy def tout. pour kal ko ci wàllu justice. parce que bu Sonko bokkee ci élection 2024 da koy gagné. léegi comme xañ nañ ko élection 2022 bi mën na koo permettre 2024 kenn du ko mën a laal parce que amatoo foo ko laal. waaw dégg nga. loolu daf ciy feeñ. bi ci des mooy Macky bi muy def loolu maanaam lim musta xalaat mooy wallu ak yeewi daje moom dafa calculoon yeewi en tant que adversaire ñu daje. biñ ko boolee nag. moom daf koo xool xam ne lii moom maanaam ab défaite la. waaw te loolu ni mu tëggee liste nationale am bi rek boo ko xoolee xam ne Macky Sall sóoraale na perte gu métti ci département yi. léegi loolu maanaam li muy def mooy maanaam biñ boolee. waaw dafa jàppoon ne bu ñëwee yàq liste yeewi bi ay dëmbooj comme danaan amatuma ci dara dem naa. Déthié Fall ne amatuma dara dem naa mu tas yeewi. bàyyi fa Sonko ki booyam. waaw mais détermination bi nekk ci ñoom Cheikh Tidiane Sy. nekk ci ñoom Déthié Fall maanaam Macky Sall xaaru ko woon. parce que lii mësta am Sénégal. Macky Sall yor palais bi yor budget ba noppi mënta jënd kenn. waaw loolu mësu koo xalaat ne sénégalais yi danañ yegg si foofu. moo tax sénégalais yi niveau bi ñu ko supérieur dafa ëpp. moo tax maa ngi ñaan Yewwi ñu bàyyi xel ne li politique la. du sax du rek suñ demee def rapport de force gagné rek. loolu du noonu. te yenant bi nee na nit dina ñàkk dëggam. ci ni mu koy doxalee donte nag man damaa jàpp ne kuñ tooñ moom. sañ ngaa taxaw xeex. sañ ngaa ñaxtu. seen yii ñuy woote dañ cee am droit. te dañ koo war a def.
mais su fekkee dafa nar a jalgati lenn mooy loolu ma naan duñ ko signé ak yooyu nañ ko signé dem élection gagné Macky Sall loolu mooy dóor yu mag yi li muy def lépp ay jeu la yu muy teg parce que dafa tiit ci ne élection yi parce que nag même bu fekkente ne ki may seetaan nekk APR d'accord ne cohabitation day am waaw donte France gis nga seen élection yi dimanche bi jàll ña nga ca deuxième tour ba dafa serré mais gis nga su ko lànk su ma lànkalee sama xalaat boobu ne cohabitation day am na xam ne 1960 ba tey waaw élection bii di ñëw mooy élection bi gën a jege nekk cohabitation te Macky Sall wax na ko waa Touba yi bi mu leen dalalee ne leen maanaam erreur bi mooy 7 ans yi ak 5 yi looloo indi kii bi ba fii maanaam moom wax na ay militant loo xam ne boo ci sukkandikoo xam na ne élection yi perte la gën a jege ci jot yi léegi nag bu leen ko may occasion mu koy pousse bu leen ko may occasion muy def lenn bàyyi leen ko seeni boy yi suppléants yi ñu duma ko loolu mooy xalaat d'accord jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye macha allah li nga wax foofu am na solo jàngat gi am na solo léegi Cheikh Bara procureur génn na sax moom démb moom moo njëkkoon a génn sax procureur macha allah daa dee junju ab rebelle boobu mi ngi tudd Ousmane xawma nanati bojo xoja xawma nanati tur bi sant kii laa fàtte xawma nan am na luñ ci dugal ca biir ba ne daal xawma jaataa xawma moom mooy ki nga xamante ni kii mooy rebelle bi nga xamante ni bi moom moo naroon a toj dëkk bi nag procureur démb la ko wax nee na rebelle boobu moo naroon a taal Sénégal waaw rebelle boobu xam naa ni efficace na li may njëkk a wax rek mooy lu gàtt lay doon nag parce que temps bi moo ko dul maye waaye waaw Amady Diouf mooy procureur de la république bii na xam ne àdduna waaw lim ci jot a weesu am na ci awayu rafet te nit doo dund ba amatoo karaw gu weex fii ne bu ñuulal manqué woon koo gis doo ko xàmmee 1962 la judd dem ba sa àddunay jeex nga sóobuwaat ci wër àdduna ju bees joo xam ne doo ko jariñoo dara jëru ko dëgg la te àdduna crédibilité moo tax nit di wut mbubb di ko sol waaw crédibilité moo tax nit wut métier ngir bañ crédibilité am wadd ca mbedd ma waaw dem ba ca hôpital bi ngay fajoo nag jëlee fay feebar waaw loolu lu mën a ñàkk la te loolu muy bëgg a dal Amadou Diouf parce que lii mu nekk nii moom ci jëm boppam xam na ne ma ngay soppiku te dara ci àdduna nag Amadou boo demee ba sa kër nga sangu ba toog sa saal yow dong lii ma la wax maa la ko wax lii nga nekke àdduna jëru ko da yàq sa digganteeg yàlla yàq sa wayu wa nga am ca Kawlax ca say baay ak say ndey ak say bokk yàq sa conscience bi nga am ngay xam ne yow mii yaa ngi drapé te dara jaru ko ci àdduna sa mbokki avocat yi duñu wéet di la jëw sa mbokki justice bi kenn wéetu ci di la jëw mais yaa ngi drapé parce que bu ñu jëlee li nga teg Cheikh Omar Diagne diffamation nga jël ko arrêté ko ci yóbbu ko instruction loolu mësta am te xam nga ne da nga koo jaay doole li nga teg du yoon boo jëlee jàpp gii nga jàpp Cheikh Abdou Bara Dolly xam nga ne neexal Macky Sall ak diglu consigne APR la ko teg sa sortie démb bii nga defit journaliste yi la doon filma ñi ngi la doon ree yow mi doon wax li nga doon wax gëmoo te am na loo xam ne dara jëlu ko ci àdduna bu loolu weesoo mooy ñun dañoo dund fii Casamance bu yàggut waaw rebelle yi di tiirante ak armée bi waaw tiire yu dara jarut rebelle yi jàpp fi ay gendarme ay nitu armée waaw otage di wax est-ce que gis nga gouvernement Sénégal def ci benn conférence de presse waaw déedéet loolu moo gën a garaaw te loolu RFI wax na ci waaw France 24 wax na ci maanaam média international bi ci doon wax waaw gisoo benn ministre Macky Sall bu toog ne day def conférence de presse pour leeral maanaam suñu militaire yooyu ñuy rey Casamance ak maanaam bomb yooyu ñuy bombardé àllub Casamance bi la ca xew dëgg-dëgg ne muñ ko leeral Sénégalais fan la benn rebelle bu dee jàpp ngeen rebelle sax benn rebelle nan la amee importance u waa bennoo génn naan dañuy def xaw ma lan de gouvernement wax li ñuy wax du amul wax lii maanaam waxi mars ba ak waxu rebelle bii moo leen taxoon a def lii démb ñu génneewaat Amary Diouf en tant que procureur de la République mu toog waaw naan waa ji daa aay ni mu ko waxee sax kay waa ji maanaam mel ne waa ji moom Superman de maanaam waa ji moom mel ne man bu dee waa ji moom bay boon nun recruter ko boole ko ci suñu armée bi waaw parce que ni ñu ko taarale moom waaye bi mu waxee ba noppi ñun li ñu doon xaar mooy mu ne lii moo ko lée ak mars bi fi amoon waxu ko anay ngànnaayam waxu ko bu fekkente ne nag man da ngeen a jàppoo rebelle moom dama leen di ñaan ngeen démissionné yéen ñu xam ne ñun nekkuñu ci dara bu fekkee mois de mars ay rebelle dañoo mën a jóge Casamance jël oto ñëw ba Dakar lakk Auchan yi rey 12 personnes dellu Casamance jàppoo leen kenn armée bi ngeen waxoon nañ armée ak gendarmerie génn ni loolu amut ab rebelle amu fi ngeen wax ñu ko daaw
weddiwaat ko mooy li nga ne gars yi dañuy weranteeg seen i wax. ñoo ko wax armée bi génn ne force éthique occulte amu fi rebelle amu fi. ñu toogati ba tey ngeen ne fanweeri rebelle paasati na dugg Ndakaaru. bi ñu ñëwee 29 yëpp rëcc nañ ñu dugg ci dëkk bi. jàpp nañ kenn. dégg nga. waaw bu ngeen enquête kay boo waxee ne maa ngi wër ñi ci des doo jàpp. lu ngeen noppi lu ngeen yàkkamti ah. waaw loolu dafay nekk loo xamante ne gis nga. nit. da ngay nitee. waaw lii ngeen di wax. da ngeen maanaam Ousmane Sonko mooy cible bi. loolu nañ ko gàttal rek Ousmane Sonko mooy cible bi loolu lañ bëgg a wax. waaye li wóor mooy mbirum Ousmane Sonko moom. waaw dana leen yàqal ba noppi. da ngeen ci yàqoo ba noppi te du ngeen ci am lu ci dara. parce que Sonko moom bu fekkente ne. dafa am lu mu doon ab patriote la. te itam soxlawut ay rebelle yu jógee Casamance 30 rebelle yu jógee Casamance di ko lakkal. ñoom Biram Diouf ak ñoom sama gaay yee nekk Touba ak man ñi ma xam fii. bu leen Sonko ne woon nan dem lakki pale ñu lakk ko. daa am fii ci Ndakaaru ñu gën a disponible ñu ko mën a defal li ngeen koy giñ te defloowu leen ko kon bu ngeen nee Casamance la koy jële ji ñàkk ko Dakar ba koy wuti Casamance. bi ci des mooy. militants yi APR yi ñoo gën a neex ak gi ñu rebelle militants yi Sonko yi nag. parce que Macky Sall fii la toog ak bëccëg. waaw Fuuta ñu lakk kër baayam. ñaari fan après ñu lakk këram. waaw Macky Sall toog ne militants yi APR yi ñoo ko lakk. waaw militants yi nag ñun li xamoon ci politique mooy nga violent sax jëmee ko ci sa adversaire. waaw mais violent ci sa propre leader bay lakki këram. loolu kooku dama ne militant boobu boo ko doon weccee ko ci rebelle boo tegee 15 francs ñu jox la rebelle ñoo ko rebelle so réewul. militant APR waaw militant APR ko 15 francs ngay joxe 15 francs ngay joxe wala 10 francs. 10 francs joxe am brevet. jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara. président Macky Sall dem na France googu sax nga xamante ni bii fa nga jóge noonu miin ko lool ruq ya nga xamante ni jaar nga foofu yëpp foofa ca Champs-Élysées rue de la Paix nga xam ni yow sax fi mu toll nii am na ñu lay woowee booy Paris mais Cheikh Bara. gis nga la nga xamante ni bii xew na fa. ci diggante président Macky Sall ak waajooju nga xamante ni bii saaga yu ñaaw yu ne saaga na ko jëmale ko ki nga xam ni moom la wax président ak soxnaam. yamut foofu ak institution yëpp la boole taxañ di saaga rek di dem ak saaga yu ñaaw. noo gisee président Macky Sall bi ko kooku di dalal ndax journaliste yi mënuñoo bàyyi métier mi. daal di dem jaay laalo. maa ngi nuyu tamit monsieur Kaba. monsieur Kaba di rakku Sidiki Kaba. moom tamit sama rencontré na ma foofu. ku ma marqué la nit ku baax la maa ngi koy nuyu bu baax. rakku Sidiki Kaba waaw. waaye gis nga. affaire Californie. waaw Californie la xaw ma Californie. xaw ma lu mu ci. dafa am lu ci mat a jàngat. muy lan mooy li ci jëkk mooy Macky Sall. dafa mel ne bopp fas wi mu def ab logoom. waaw bopp fas. daa mel ne loolu la jàppe ñi muy àndal moom. alda waaw aw fas. saa yu ngeen àndee yaay nekk ci kawam. Macky Sall bu àndee ak militants yi moo yéeg ci kaw oto bi ñu nekk ci suuf. aw fas moom du xiif du mar. waaye nag doo ko laaj xalaat. waaw doo dégg mukk fas wi lu ñuy togg suba ba sama soxna si daa mer wala maa ngi takkum ñaareel doo ko laaj fas. waaw loolu Macky Sall ñi mu àndal bu àndee moo leen di féete kaw. duñ manqué añ ndax ak reer dana leen di xontum ngooñ. waaye kenn ku la ci wax Macky damay laaj xalaat ci réew mi waxu la dëgg. ah bon na la Maodo Malick Mbaye. Abdou Mbow. Moustapha nu mu tuddati. Mbaye Ndiaye. Jibril Wade. ñoom Mor Ngom. ñoom waa ji Seydou Gueye na la ci kenn wax at mii ba xam jot na Macky Sall téléphone baa toog naa ak moom baa xalaat sàngam. Macky Sall laajoon na ma ko ma wax ko ci nàngam. laaj ko waxal doo kenn ci ñoom du gis Macky. te loolu billaahi mooy dëgg. duñ ko gis gisuñu ko duñ ko dégg séqut ak ñoom ay téléphone. télé lañ koy seetaan. am ndaje. waaw am Mbaye Ndiaye ñoom moom ministre de la sarax lañ moom bu jaale ji daal ñu soli bolok ànd ak moom. képp maanaam du leen laaj xalaat aw fas la leen jàppee parce que Macky nag kaay wax la. waaw koo gis mu koy jox. ku ñëwagut la koo gis mu koy wax ku ñëwagut la. ku ñëw bana la. ku ñëw yaay fasu yaay da lay war. yaay fasu du la laaj xalaat te da lay war sa kaw. Californie nag. wute naa ci Sénégal yépp gis-gis mooy man baal naa Macky. te comprendre naa ko. lu tax parce que dafa def njuumte. te njuumte li mënta woon a raté mu échappé ko. xam nga lu tax. maanaam Macky ñett a ko réeral. ci Californie muy waan mooy Macky Sall grand buy solop kat nii nekk xale bu góor bu dëgër. waaw taxaw ak moom naa ko dama laa bëgg. da koy gëj a gis. li ci des mooy ndaw lu ko bëgg daa jafe lool rawatina nag ndawul Europe moom gisuma fa nit ku bëgg Macky Sall daanaka moom. waa APR sax daam lu ñuy nekk rek. ah bon waaw.
moom Europe moom boo fa dëkkee maanaam grand bu bëgg Macky daa jafe grand bu nekk Europe ba noppi bëgg Macky daa jafe bi ci desit nag mooy nga bëgg Macky ba noppi naan ko Europe ba pare naan ko réseaux sociaux Macky réseaux sociaux yi amu fa tus Europe amu fa tus ab grand da cee amul tus léegi nag moo tax bi grand bi ñëwee ne ko dama laa bëgg mu ne ko Europe mu ne ko ci réseaux sociaux yi laa nekk Macky faible booy bi tamit manqué sérieux jàpp ko di ko manipuler di ko fooyee moom Marème ñaari minutes yu ne mu ñëw ne ko tata Marème mu naan waaw pour ñoom France 24 lañ nekk te sawaay amuti nit bi ci desit nag mooy gis naa ci porox ndoll politique porox ndoll waaw politique waaw mooy Macky waaw Macky am na lu mu ñemewul a wax France 24 waaw Macky am na lu mu ñemewul a wax France 24 nabar waaw kii nee na waaw Hitler wax na jeex na Macky Sall am na lu mu ñemewul a wax France 24 waaw am na lu mu ñemewul a wax TFM gii am na lu mu ñemewul a wax ci français waaw mu dem surxal ko ca Californie naan non fii ci góor jigéen du fi am kenn ko xalaat waaw maa ngi lay ñaan pour monsieur le président de la république nga toog ci télé bi nga wax li nga waxoon ci Californie ci góor jigéen ñi boo ko defee man de bu élection yi ñëwee dinaa la woteel waaw bu ko waxee na ko wax jaajëf waaye dem ba ca nit ñi xam ne fii moom ab ku groupe bu Sénégal bu ndaw ñoo lay xool nga profité fi di wax loo xam ne ñi mu ko wax ci benn télé loolu message la boo xam ne moom tamit da ci doon profité li ci des mooy waa ngi li wax li affaire fas gis nga Macky Sall li lay wax ne dëkk bi amul démocratie mooy biñ ne suba la marche bi am benn coow amu fi benn xew-xew amu fi mu génne nitam ñëpp teg leen na Idrissa Seck day xas Macky Sall danaan réew mi day bëgg a daanu di bëgg a nërmeelu moom ba muy bëgg a dugg da doon bëgg a daanu di bëgg a nërmeelu mu dugg ñaari at muy bëgg a daanu di bëgg a nërmeelu lu ci jëriñ waaw seetlu yaa may dégg léegi nag Moustapha Niasse ñëw naan waaw man dama leen a xool ree jàpp ma ne Macky Sall day comme aw fa bopp fas la yor baal ma misaalal ko li ma koy wax ci wu fas mooy ab tool bi mu yor maanaam mbayum mbaxaw a koy waaj mbayum mbaxaw baykat yi xam nañ li ma wax mbay mi gën a métti ci mbay mi mooy ñëw nii waaw ñeenti fasam yii ma séen nag mu fas yéene leen ko bayee day toolam bi moom bu mu ci am yaakaar ndax man fas wu feebar laa séen ak fas wu màggat ak fas wu tayel ak fas wu bañ mooy ñeent ña doon wax bañ ne suba la marche ba kuy fas wu tayel du ma ko détaillé fas wu màggat bi ku ne xoolal boo ci moom wasalaam fas wu feebar bi kàlla fas wu feebar daal am na ca ak fas wu màggat ak fas wu tayel ak fas wuy faral di bañ fas wuy faral di bañ yow kii nga Cheikh Bara tàggatool ñeenti fasam yooyu nag moom bu dee moom la yaakaar bàyyi ko mbay mii di ñëw Cheikh Bara mbay lay booy boo yeboo nga daal di parce que Hitler wax na man waaw kon ñoo ngi kontaan ci kii bi xam naa tey nag actualité bi moo xaw a bari ndax dañoo boole yu bari yu ñu fekkewul waaye lu mën a nekk mooy ñëwaat nañ insha allah di wax ne suba ak jàmm ñi ngi asalem ñi ngi tëngee ci sëñ Mansour ci terminus 48 bi mooy boori kër Pam Ndiaye coppet foofu la ñuy recevoir bu dee samedi ak dimanche ñi ngi akkool ma jee sàll léegi lundi ak mardi nag dama fee ñëw fekk ñu jël fi ay rendez-vous rab yu bari lundi bii di ñëw ak mardi bii di ñëw ci consultation rab lañ koy def ba nit ñi jël ni ñu réservé woon jeex léegi mbirum rab képp koo xam ne da nga ko lundi ak mardi waaw lundi bii di ñëw ak mardi bii di ñëw dañuy faj affaire rab mooy ni ñu ko daan fajee ñi muy mbay moom yàqal mi ngi woon ci rab yi ñi muy yàqal ci wàllu wërsëg ñi mu teree am jëkkër ak ñi muy dofloog xale yi mu jàpp mënuñoo maanaam yu bari rek lépp daal loo xam ne mbirum rab la insha allah bis boobu mooy rendez-vous bi da ngay téléphoné nag bala ngaa ñëw bu dee affaire bu hémorroïde mooy biir buy seere nga toog ay fan doo dem toilette ballottement biir buy jooy ndigg luy metti ngay géex sa awra di dellu wala booy tuur ndox mu xeeñ xun wala mu jaune wala ngay sëy bi doo ci sawar nga mën a toog 15 jours doo sëy ak jigéen wala booy sëy doo fa yàgg wala bu dee jigéen gi seere lu bari buy sëy du ko yëg loolu lépp dañ koy faj ci ñetti fan insha allah ci garabu hémorroïde yi boo ñëwee école maanaam boo ñëwee nag ci boo wootee ci numéro yi muy sama numéro yi bu dee numéro bi Touba nag ku nekk Touba am nañ fa cabinet boo xam ne ma nga Guédé wetu ko sëñ Bass Abdou Khadir 78 141 55 22 mooy numéro bi waaw 77 78 141 55 Paris nga jógee 22 waaw kon 78 141 noonu la ko waa Paris di wax 141 55 22 waaw noonu la ko waa Paris di wax loolu Mauritanie la waaw voilà
émission bi jeex na waay. noonu la ko gars yi tamit. yaakaar naa mi ngi ci ban écran bi. waaw ku woote bu fekkee côté Touba bi bu ngeen demee rek incha allah mbirum faju yëpp ma nga foofa. voilà bu dee ku nekk na côté Dakar bi. wala mbirum rab yi da ngeen di téléphoné fii. waaw ci 77 610. waaw 81. 81 81. waaw. ay waay ay waay mbokk yi ak Cheikh Bara Ndiaye sa aajo fa ci kàttu borom bi subhanahu wa taala. ay ca ñu ngi koy jaajëf.